lay dellu ziar bu baax day ndokk ci bés bi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraayi waj'al kalaami raasidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax gannaaw bi ñu jiitalee sant borom bi subhaanahu wa taala waaye di julli ci yonentam bu tedd ba seydina muhammad alayhi salaatu wa salaam di yeesalaat sunug taalibe ak sunug aju ak sunug jaayante ci Mawlana Seex al Xadim radiyallahu anhu wa nafaana bi di ñaanal bu baax alxalifatul am li tariqatil muridiya a Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke xafisahullahu wa ayada suñu borom sàmm ko te aar ko ba màggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji waaye ci yoonu murid di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp waaye di ko ñaanal taalibe yépp di nuyu bu baax Baye Cheikh Xari Gaye mi nekk ci bopp njabootu Serigne Modou Anta Gaye di Serigne Mouhamadou Fallo moom tamit suñu borom yàggal ko fi ak njabootu Serigne Mouhamadou Fallo Diop gépp di nuyu bu baax ak siyaare Serigne Ahmadou Diop mi nekk ci bopp njabootu Serigne Dame Diop suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu sëñ daam gépp waaye di nuyu bu baax ak siyaare kilifa jataay bi sunu waajur sëriñ Abdul Majid Mbàkke moom sëriñ Habibu Mbàkke suñ boroom sàmm ko bu baax a baax a baax waaye di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp nag ak bokk yeeg ñépp bàyyiwuñ kenn déggti kàddu yu gàtt rek ci turu afaadi sëñ daam jóobi kàddu yoo xam ne nii kàddu yi cant la rek ak a leeral liggéey bi fu mu toll waaye fas yéene jàng tuuti nubsa bi nga xam ne defoon nañ ko ci dunduk sëñ Ahmadou Daam Jóob muy nubsa bu gàtt boo xam ne nii bari na lum résumé ci ak dundam lu gàtt-gàtt am na ñoo xam ne ni xëy na buñ ci déggee ay jaar-jaaram mën nañ ko cee roy xam sëñ daam mooy kan loolu la njaboot gi déggoo woon ne naa leen ko jàngal àllañ na saxaafiya commission culturelle bi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi di jëm ci wàllu culture ak xam-xam ñu sàkk woon ko ci man loolu nag moom lañ fas yéene jàng rek jàngal ko mbokk yi fi teew yépp mu mel ne sëriñ daam moom borom dund gu teey la waaye borom dund gu barkeel la ndax mi ngi bàyyi ko ci min waalidayni sharifayni ci ñaari waajur yu tedd ñaari waajur yu tedd yooyu nag bokk na ci sëriñ Mouhamadou Fallo Diop mooy waajuram bu góor waajuram bu jigéen di soxna Seyna bu Njuub moom nag sëriñ daam wax nañu ne Seexuna Ahmadul Xadim lañ ko tuddee sëñ Tuubaa ndax gëstu nañ bi ñuy gëstu wax nañu ne dem nañ ci Baye Cheikh Xari Gaye mi nga xam ne moo fi xalifa sëñ Mouhamadou Fallo mu leeral ne jamono bi nga xamee ne sëñ Modou Anta Gaye jaayante na ak sëriñ Tuubaa jox ko boppam doom ji mu fi njëkk am mooy sëñ daam ci la ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba kon loolu wér na ne Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee man mii tamit am na ku ma waxoon ne ma sëñ daam Abdourahmane loolu lañ ko tuddee ma di ko waxtaan di ko laaj ba àgg ci sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Habibu mu xamal ma ne ma sëriñ daam ci boppam moo ne ko man sëriñ Tuubaa lañ ma tuddee kon ñaar yooyu rek source yu wér a wér la yu leer a leer yoo xam ne mën nañ cee sukkandiku kon ci gàttal moom sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee
moom nag mi ngi gënee àdduna ci atum 1914 at mi mu gënee àdduna du sori at mi nga xam ne ci la sëriñ bi bind xasida ak yasar lii yow ma arafata balsasin di atum 1332 tolloo 1913 jàpp 1914 ndax premier muharram 1332 mi ngi tolloo novembre 1913 kon li ëpp ci 1332 daal mi ngi tolloo 1914 kon day mel ne moo xasida gi rek ñoo xaw a maase moog sëñ daam ndax 1914 daal ci gàttal ci la sëriñ bi taalif xasida gi yow ma rafeta bal sa seen muy 1332 tolloog 1914 1914 googu nag ci la sëriñ daam Jóob gane àddina ci dëkk bu ñuy wax cëreñ nag mi ngi nekk ci wetu jaajoore ci la nekk digganteem ak kokki toll ci 3 kilomètres waxoon naa la ne waajuram bu góor mooy sëñ Mahamadou Fallo Diop sëñ Mahamadou Fallo Diop nag ku ñuy wax Codé Sarata mooy baayam Codé Sarata Ngura Saar Njaay moo ko jur Ngura Saar Njaay Balla Pend Bindiw nag Ngura Ayib moo ko jur Ngura Ayib ak Samba Ayib nag ñoo bokk ndey ak baay Samba Ayib nag mooy waajuru Maam Maxtaar Ndumbe Diop mi sañcoon kokki Maam Maxtaar Ndumbe Diop nag daanaka du jar ñu koy xamle ndax yaakaar naa lépp ci mbooloo mi xam nañ ko doy na sëkk rek seere bu rëy boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa seere woon na ko ci moom jesaaw sakooril atuuf dana Seydil Muxtaar mooy sangu képp ku mu fekkandool jamono ci suufus Kajoor mooy sab sang Sëriñ Tuubaa dem na ba ca barabam ba ñaanal ko ci armeli njokk ya kooku ci famille boobu la bokk bu dee maam Codé Sarata moom nga xam ne mooy waajuru maam Modou Fallo Sarataloo mi ko jur Maxtaar Xuja Daraame moo ko jur Maxtaar Xuja Daraame nag doomi Aale Sene ba Gay la Aale Sene ba Gay nag Demba Binta moo ko jur Demba Binta Maxtaarum Ndaam kon day sotoowaat ci Ndaam ba tey mën nga wax maam Mamadou Fallo Diop ne Fallo Njagay sa am na ñu bëri ñu wéral na maam Fallo moom mooy taawam Njagay sa bu jigéen Njagay sa nag yaakaar naa li ëpp ci njabootu Serigne Touba gi mën nañoo wax ne ci ay sëtam lañ ndax bokk na ci sëti Maam Maxtaar Ndumbe Diop yi nga xam ne ñoo ëpp lu delluwaat ci kër sëriñ bi ndax maam Fallo Diop moom maam Njagay sa moom Madu Faa Xuja ko jur Madu Faa Xuja Maxtaar Ndumbe maam Njagay sa moom mooy maami sëriñ Basiiroo borom Daaru Muxti kilifa yu bëri daal ci njabootu sëriñ bi kon loolu moo di ak càllaleem ci kokki ak ci ndaam giseem ak sëriñ bi nag wax nañ ne waa juróom daana ànd ak moom di dem njaareem di siyaare ji ku tedd ak Seexul Xadim di ko yóbbaale wax nañ ne am na benn bi sax mu dem njaareem sëriñ Habib Diop mi nga xam ne muy magam toogloo ko ca buntu ba ne ko bu sëriñ bi ubbee na nga ñu woo nee na maa ngi toog ci kees gi dend ak barab bi sëñ bi nekk nee na ab diir man moo ma ko nettali boppam man mu ne ma booba maa ngi toll ne seexu naa sama doom comme ni xale yi def rek moo ma jëlee sama baaraam rëdd ci seng bi dem ba nëlee ma dëppaat nee na ab diir sëriñ bi ne tëll buntu fenêtre bi nee na sëñ bu daan tijji buntu da ko naan ca kaw la koy dóor tëll la koy def daa ne ana mag ñi nee na baat boobu la jëfandikoo sax nee na sëñ bi bu daan wax dënn bi day riir nee na ma ne ko mu ne ana kooka la mu ne ko mën a daam mu ne ko ana mag ñi mu ne ko ña nga fee ca kees gee nee na ci laa samp sama xër rek di wooyee sëñ Habib Diop ak mag ña fa nekkoon fa ma demee di leen woowee rek fi la mag ña dégg nañ kàddu sëriñ bi sax tàmbalee ñëw loolu ab diggante la boo xam ne nii amoon na diggante sëriñ Daam Diop ak Cheikhul Khadim ba tey am njàngam moom sëñ daam mi ngi tàmbalee am njàngam bi mu amee juróomi at ki ko dalal am njàngam nag mooy waajuram bu góor di Maam Mourou Fallo Diop yor na ko ab diir lu toll ci juróomi at jàngal na ko alxuraan gannaaw bi nga xam ne waajuram bàyyikoo na fi nag moom Mamadou Fallo Diop ci atum 1926
ma nga wéyale am njàngam ci ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Diop mi nga xam ne moo doonoon magam su ma jumul mooy taawub Maam Modou Fallo gannaaw bi sëriñ Maxtaar bàyyi ko ca atum 1937 ca la dem ca najaayam ju ñuy wax sëriñ Ousseynou Lo def fa ab diir di fa jàng ca moom alquranul karim waaye yàggu fa ca la fa bàyyi ko dem Gédé ci sëriñ Baara Ñang yàggale fa am njàngam sëriñ Baara Ñang nag ñu bëri yaakaar naa war nañ ko xam mooy waajuru sëriñ Saddeex Ñang ak sëriñ Abdourahmane Ñang fa la nekk ba bind fa kaamil man manoon alxuraan man gu jégg dayoo ba ñu bëri di ko ci yëm ci alxuraanam ju set te sell ab diir nag mu daal fay bàyyi ko daa di ñëw ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké radiyallahu anhu mi nga xam ne moo fi njëkk a wuutu sëriñ bi ba mu ñëwee ci moom nag ma ngi ko fekk Daaru Nahim di ko siyaare ànd ak kaamil ba nga xam ne bindoon na ko ca daaree sëriñ Baara Ñang ba mu àggee ci sëriñ Mouhamadul Moustapha da ko bind ab leetar boole ko kaamil ba di ko xamal ne ko man de dama doon sàkku nga tarbiyam loolu yombul yaakaar naa jàng alxuraan ba mën ko bind kaamil ñëw ne da ngay tarbiyawu loolu ci ñi ñu ko gis yaakaar naa bëriwul de ba mu ko waxee Sëñ Moussa da ko daal di yabal Touba ne ko demal Touba nim ma fa te déglu ma sëñ daam ñëw Touba def fa ab diir am benn bi Sëñ Moussa ci boppam ñëw Touba sëñ daam fekk ko fa yëg ni ñëw na mu dem fekk ko fa dem siyaare ji ko yëkkati addiyee ab piisu bassin bu weex jox ko ko ngir di ko fàttali sàkku téef loolu nga xam ne doon na ko sàkku ci moom ngir tarbiya googu ci la Sëñ Moussa ci boppam daa di woo Cheikh Habibullahi Mbàkke al imam radiallahu taala anhu daa di koy boole ak moom ngir mu ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy sant te mooy jàngal leen ci njabootu sëriñ bi Sëñ Abibu Sëñ Moussa ko indi woon Touba bokk na ci ñi mu ko njëkkoon a jox boole ko ak ñoom ngir mu leen di jàngal Cheikh Abdoulahan Mbàkke mu Cheikhul Khadim ak sëriñ Mbàkke Madina ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma jamono boobu nag Sëñ Abibu mi ngi Touba di jàngale ca la ko booleeg sëriñ daam moom ngir mu koy wuutu ci wàllum alxuraanul karim ci ndigal Cheikh Mamadou Moustapha ba tey sëriñ Habibu ci boppam li ëpp ci njàngum xam-xamam moom sëñ daam Sëñ Abibu boo ko defal Sëñ Abibu nag comme jàngal xam-xam yaakaar naa géej nga war a doon moo tax ku bari woon xam-xam la moom sëñ daam ay jaar-jaaram nag ci atum 1939 moom sëriñ daam ci la bàyyi ko Touba ànd ak sëriñ Habibu dem Misra Maam Balla ji diir bu gàtt ñu bàyyi ko Misra yaakaar naa du su ma jumul du sori ay 39 waaye daal diir bu gàtt daal lañ fa def bàyyi ko Misra ñëw Daaru Rahman nekk fa ak sëriñ Habibu tamit di fa jàngale alxuraan sëriñ daam ci boppam doonoon na chef de village Daaru Rahman googu mooy Daaru Rahman gii ci wetu kër Gol nekk ci biir Touba ci atum 1959 nag la fa jóge fekk sëriñ Habibu Mbul Kayel kon day mel ne sëriñ Habibu moom da koo bàyyi Daaru Rahman moom sëriñ daam daal di dem Mbul Kayel ci ndigalu sëriñ Mouhamadou Bachir bàyyi sëriñ daam Diop Daaru Rahman mu doon chef de village ba yor dëkk ba ab diir nag mu daal di fekki sëriñ Habibu Mbul Kayel loolu nag mi ngi doon ci atum 1976 loolu mi ngi doon ci atum 1959 ci atum 1976 nag ci la ko Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mii nga xam ne tey mooy xalifatul am li tariqatil muridiya joxe ndigal ngir mu jiitu coopérative bi nga xam ne moo nekkoon Mbul Kayel loolu day mel ne sëñ daam am xel rafetoon na te jàmbaaroon na jàmbaar la woon moo tax ndomba tànk yu yëpp ngay séen ak cër yooyu yëpp ngay séen ak responsabilité yu yëpp ngay dégg ñu di ko ko jox mu jiite mbooloo loolu ak njubab la woon ak njàmbaaram la woon waaye am xelam mu rafet moom la woon ba tey Mbul Kayel googu nekk na fa lu yàgg daana fa jiite naafila taraawix yi weeru koor daana jiite ca jàkk ja mbooloo ma
ak waxtu juróomi ca jàkka ja ba fa nekkee ab diir nag ba ca atum 1983 te dafa daana fa ji astafurlah bañ demee ba ca atum 1983 nekk na Mbour googu dafa jàngale ak di bay ba ca atum 1972 jàpp 1971 nag ci la tàmbalee di bàyyi ko Mbour Kayal di noor si Touba bu nooree Touba ba noor bi jeex mu dem nawetiwaat Mbour Kayal loolu def na ko ba ca atum 1985 ba demee ba ca atum 1985 nag ci la doog nag jël décision nag ñëw féete Touba nag nekk fi demel na Touba googu këram gii mu dëkk ci Daaru Xuddoos defar nañ ko ab diir taxul mu nangoo bàyyi ko Mbour Kayal ñëw Touba buñ ko waxee mu ne ah man de li feeg maa ngi mën a bayal Serigne Habibu mii bëri góob dugub di ko jox du ma jóge Mbour Kayal gi loolu Pastef loolu ak jàpp bu mu jàppoon Serigne Habibu kon ci gàttal daal Serigne Dame ci atum 1985 nag da doog a bàyyi ko Mbour ñëw féete Touba teewul mu ne fi di fi jàng ak di jàngale këram bi daara ju mag la ko defoon nit ñi di fi jàng alxuraanul karim waaye di fi jàng xam-xam doomi soxna yu bëri dañu fi daan ñëw di sàkku ci xam-xam boole ko di topp ay kaamil yoo xam ne nii ci daara yi ni woon Touba lañ doon jànge ba wattu alxuraan bind kaamil ñabal leen ci Serigne Dame moom leen toppal loolu kër Serigne Souhaïbou bi moom yaakaar naa ña fa jaar ñu ci bëri mën nañoo seere loolu am na ak nekkam Touba ba tey dafa wéyaloon di jàngale alxuraan comme ni ma ko waxee wax nañ ne sax doon na bind kaamil boo xam ne nii moom Serigne Dame bi mu koy bind am na juróom-ñaar fukki at amoon yéene jox ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifatul xam di tarixatil muridiyya waaye yàlla dogalu ko bi kaamil bi laata noppi rek Cheikh Abdou Lahad bàyyi ko na fi daal di jël kaamil boobu nag jox ko Serigne Habib bu fedd li yéene jooju ci Serigne Habib moom Serigne Dame moom tamit jiite woon na daaree kaamil Serigne Souhaïbou bu jooju ci atum 1991 jiite woon na daaree kaamil Serigne Souhaïbou bu jooju diirub li mu fi nekk ci ndigalu Serigne Habib daaree kaamil jooju moom jiite na ko ab diir bu yàgg sax ba ni fi Serigne Habib bu jógee sax ba ni mu fi jógee ci gàttal moo ko jiite woon diirub si lépp ko Serigne Habib bu joxoon moom daaree kaamil jooju ana foo mu takkusaan jot rek mu dem ca daaree kaamil bu ñu julee ba noppi jàng fa ab kaamil loolu mi ngi ko defoon ci ndigalu Serigne Habib tamit bañ demee ba ci atum 2000 tamit ci la fi bàyyikoo nag dem siyaare ji Baytullaahil Haraam aj li ñuy wax aji màkk loolu mi ngi ko defoon ci atum 2000 su ma juumul mi ngi tolloog mars ba tey Serigne Dame moom tamit kaamil boobu bu ñuy wax Mamadou Fallou Diop moo ko bindoon yoroon na ko ab diirub li fi Serigne Habib Diop bàyyi ko ci atum 1957 moo ko yor moom Serigne Dame moom kaamil boobu nga xam ne seen bàyyi ko bindoon moom nag Serigne Dame mi ngi fi bàyyi ko bésub alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre atum 2001 yemoo juróom-ñeenti fan ci weeru rajab 1422 ci gàddaay gi mu doon borom dund gu tey doon borom dund gu barkeel ñu fàttali ne ki nga xam ne moo ko waajal mooy Serigne Bara Mbacké mu Serigne Abdou Majid ñu ko xam Serigne Bara Rokhaya ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Habibou ak Serigne Bàcci Diop ndax Serigne Habibou daa seere woon seere bu am solo dafa wax ne Serigne Dame de su ma ko mënoon man sama jëmmi bopp lépp maa ko koy defal ndax sama kóllëre ak moom ak sama diggante ak moom wax nañ ne keroog bu ñu koy dugal ci pax mi sax Serigne Bassirou mu Serigne Habibou ak Serigne Bara ñoo dugg ci biir nangu ci ndigalu Serigne Habibou Serigne Habibou nag bàyyi woon ko xel lool bàyyi woon xel koo xam ne nii njëkki na doyoon ndax daana wax ne su ma mënoon am de ñett ñu mel ne Serigne Dame rek du ma jaaxle ci dara dawu toog ñaari fan te du gisee ak Serigne Habibou bu dugg jot dafa daan dem Serigne Habibou mi sax
ba ni mu tëlee sax da daan ñëw ci kër gi di ko seet si moom nag sëñ Daam sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides moo ko taxaw dañu wax moo ko jullee ñu denc ko ci armeel yu njëkk yi ci waxtu takkusaan moom nag am na juróom-ñett fukki at ak juróom-ñett wax nañ ne li mujj a wax bu muy wàcc liggéey mooy waaj leen ñu waajal waxtu takkusaan wi ci bisub àllarba man ñuy seere laaj bokk naa ci ñi nga xam ne su ma jum su mujj ta wax ak man bokk naa ci ñi mujj a waxal ndax moo damaa jàngi woon xam-xam kër Sëriñ Abibu ba ñëw am na sama mbokkum daara mu ñu wax Abdou Lahad Seye yandu silma ñu ànd ñëw ci kër ga mu ni ko nuyoo ak moom keroog ñoo bokk añ di waxtaan ba 3 heures yooyu ma bàyyi ko mu dallu ñun ñu dem ci biir ñu waajal takkusaan lañ ñëw fekk ko génnaatu daal ba ni mu xëyee ci alxames yi ci la wàcc mais ba ñu waajal waxtu wi di jàpp ca la ko tawat ji daane la mu doon koo xam ne nii seqoon naa njabootu Sëñ Tuubaa gi lu bëree bëri xam naa waxtu yi moo xat am na ay tuuti luñ ci jukki woon ci digganteem ak Sëñ Abibu lettre yi mu ko daan bind lettre yoo xam ne da ko ci wooye baatu murid saadix am na ci lettre boo xam ne ayyuhal murid saadix wa rafiqil muwaafiq la ko ubbee yow murid saadix bi nga xam ne yaay sama àndandoo bi nga xam ne dangaa dëppoo ak man ci lépp lettre bi day gudd dafa mel ne waxtu bi moo xat waaye loolu laa bëggoon a seere rek xam ne Sëñ Abibu moom ku bàyyi woon xel Sëñ Daam la murid saadix nag képp kuñ koy wooyee rawatina ku mel ne Sëñ Abibu boroomu cër nga ku ci mel ne Sëñ Maxtaar Buso mu ngi ko doon bind ab lettre boo xam ne tamit kasaalika naan ko maag Sëñ Abdou Khadir ñëwoon nañ sa kër Daaru Rahmaan seet si la fa lañ yendu waaye fekk ñu dafa ak Sëñ Njoogu Mbàkke ba di ko tooñ naan ko del toog lu baax lu dikk fekk la fa di ko wax naan ko insha allah boo xëyee suba rek mën nga ñëw fekk Misra ci kër Sëñ Mbàkke Faajama fa la ñu dal ba am lu mu doon sàkku ci moom ngir mu indaaleel ko buy ñëw yooyu yëpp ay jëflante yoo xam ne nii jëflante woon na ko njabootu Serigne Touba gi Sëñ Maxtaar bu sa doomi Sëñ Mbàkke bu solo ku ci mel ne Serigne Soy bu ñu am na lettre boo xam ne mi ngi ko ubbee fa jusitum xayran wa kufitum dayran yàlla na la yàlla fay aw yiw te feggale lépp luy lor daane ko li nga ma yónnee doy na sëkk su jeexee te ma soxlawaat loolu leen tamit dinaa yónnee si waat waaye bu dee nag soxlawaatu mu noonu nag yëpp ma yónnee si waat loolu Sëñ Soy bu jëflante na ko ak moom ak yeneen ak yeneen ak yeneen muy relation boo xam ne ni daal seqoon na ko njaboot Sëñ Tuubaa ku ci mel ne Sëñ Saaliwu kasaalik yaakaar naa am na benn bis Sëñ Muntaxaa mi àndoon na ca mbooloo ma ñu demoon di ko siyaare ji waaye keroog kafe la leen tegal waxtaan ak ñoom waxtaan wu yaatoo yaatu xamal leen ne leen njabootu Sëñ Moodu Anta Gaynde damaa yàgg ak ñoom ndax soxna xaar ba mu nekk njaareem moom laa defoon sama ndey ndax moom soxna Fat Jaxate seen ñaari néeg yi ñoo taxalu woon mu bëggoon ma lool moo tax li ñuy wax nijaay sax Sëñ Abibu Jóob mi bokk soxna xaar lépp moom laa ko def fekk naa ko Gosaas fekk naa ko Deppe ñoom ñi gannaaw bi fi Sëñ Daam bàyyi ko demoon nañ fa di ko siyaare ñoom njaboot bi moom Sëñ Saaliw mu waxaat leen lii wax leen ne leen Sëñ Daam de kóllëre bi ma seqoon ak Sëñ Abibu Jóob rek ci laa ko jàpp ndax lu baax la ko baax ka waxoon ci su ma jëmal Sëñ Abibu Jóob moom rek laay jàpp ci njaboot ndax na ma defoon soxna xaar defoon muy sama waajur ma jëloon Sëñ Abibu Jóob def ko muy li ñuy wax nijaay yooyu ci gàttal day yoo xam ne dafa mat di waxtaane mu doonoon am murid saadix doonoon ko amoon ak taalibe doonoon ko bëggoon lislaam doonoon ko nangoon a sonn ci lu baax itteem yépp mu jox ko Serigne Touba bëggul dara am na kilifa gu ma ko wax Sëñ Abdou Xudoos sax bëgg na maa jàng lettre bi ndax dafa am solo Sëñ Abdou Xudoos Mbàkke nga xam ne moom tamit loolu la seere ci moom lettre bi da ko wax ne maa ngi lay nuyu lu bari loolu yow Sëñ Daam di la xamal ne wóllëre wi ma la waxoon rek moom laay fettali sama diggante ak yow daan na ko li ma la bëgg wax dëgg-dëgg man Abdou Xudoos li nga xam ne moom laay bëgg nit ñaar rek la muy lislaam akub taalibe yow nag lislaam akub taalibe googu dama ko gis yow moo tax ma fas yéene wóllëre wi dox sama diggante ak yow ma sàmm ko bu baax a baax a baax ndax képp ku ñuy màggal la tax ñu lay màggal bokk na ci lislaam akub taalibe
kon nag lislaam boobu taalibe googu laa gis yow moo tax ma jàpp la lettre bu gudd la te kooku kilifa la woon ci njaboot sëñ bi lettre yi bëri na bu ñu ko bëggee jàng daanaka fi lañu fanaan mu doon loo xam ne rek bëggoon nañu ko jàllale message mbokk yi fi teew donte kenn ku ne boo defee da nga ci yóbbaale benn tomb rek nga jariñoo ko ci moom ci dundam ba tey loolu baax na muy liggéey boo xam ne ni wax di yàlla ñoom ñii di sëñ Modou ak ñu ngi ko seqal di lañ na saxaafee bi sonn nañ ci lool ni mu ko waxee tamit noonu la demee lenn lu ci ne bañ koy gëstu dem nañ ci ay mag lenn ci ak njabootam kenn ku ne am loo leen wax ñu xool la ca gën a lëng ak labiya bi la ca gën a not ñu jàpp ko indi ko te loolu dañuy tàmbali rek waaye liñ ci bëgg a liggéey sax yaatu na lool ngir xamle ak dundam ngir xamle ay jaar-jaaram waaye xamle digganteem ak sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi kon daal ñu ngi sant bokk yi fi teew yëpp dañaan yàlla yàlla nañu suñu borom fayal sunu maam jooju liggéey bi nga xam doon na ko liggéey ci lislaam bi yàlla na ko fekk fa mu tëdd taxawu njabootu boppam gi nga xam ne wax dëgg yàlla lam bëggoon muy alxuraan seeni waajur nàmp dana leen ci ndax ñun ñëpp ay xaafisul xuraan lañ di nit ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla kenn du leen dégg ci leen wut a dégg jàng ak jàngale ak lu baax rek ci lañ nekk yàlla na suñu borom sàmm leen boppam te aar leen di jéggulu bu baax kàddu yi ñu bett la rek lépp lu ci dëng ci suñu xel mu gàtt la waaye lépp lu ci rafet suñu borom la sopp yàlla nañu suñu borom defal ñu dégg defal ñu ak topp wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Djily Mbacké kàddu yi am na solo lool waxtu yi moo xat rek waaye kàddu yi am na solo xam naa li nga wax ci leetar yooyu incha allah daan ci def ab liggéey bu yaatu ndax yooyu yëpp yàlla dogal na xam nañ barab ba mu nekk te ma nga fa daje xëy na dañ caa jukki sax indi waaye ëpp na yooyu kon incha allah rabbi daañu ko bàyyi xel bu baax a baax kon xam naa dañuy wéyal li des ci programme bi rek ndax mel na ne mi ngi guddi woo Baye Habibou Diop Sakhir moom mu ñëw moom itam moom li nga xamante ni moo doon coordonné liggéey bi doon ko taxawu boobu ba tey di ci nekk ci jàmbaar lool kon moom la ñuy jox kàddu moom itam mu leeral liggéey bi mu ci tàmbalee ba tey fi mu ci toll incha allah bu ko defee ñu wéyal li des ci kàddu yi wala waxtu division jot incha allah.